Ila
dellu yeesal suñu jaayante ak suñu sopp ak suñu wóolu ak suñu sóobu ngir jëfal seexul xadim mi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg te jëf ji ñuy jëfuñu ko lu dul ngir sàkk ngërëmam ndax ngërëmam rekk mooy li nga xam ni ci la ñuy yëngu guddi ak bëccëg ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon dañuy yëkkatu kàddu gi ci turu Daara Xuyóoru Muharram ci njiitalul Jóorin Maxtaar Ñaŋ nii sama wet kàddu gi nag comme dañu fee wooyi gan yu bari ngir bëgg suñu kàddu gën a leer dañuy jiital kàddu goo xam ne dañ koy wax ci nasaraan suñu noppee itam ñu leeral ko ndax ñi fi teew ñëpp mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yépp xam woote gi ñu def te mësuñu ko woote la mooy jublu gi ak lan lañ ci bëgg ak lan lañ ci yéene kon gannaaw ba ñu waxee bismillahi rahmaani rahim éminence chers représentants des familles religieuses et coutumières, monsieur le maire et ses collaborateurs, chers parents, chers parrains, distingués invités, c'est avec un énorme plaisir que je me retrouve devant vous pour prononcer ces mots à l'occasion de cette cérémonie qui nous réunit. Cette importante rencontre s'inscrit dans le cadre du projet de développement du Daara Xuyóoru Muharram qui a pour vocation première à œuvrer pour notre illustre guide et intercesseur Cheikhouna Ahmadoul Khadim à travers l'éducation et la vulgarisation de ses enseignements comme enseigné dans Tazawudu Sihar. Ya ayyuha sibyaanu la tashtaghilu anil huda wa bil ulumi ishtaghilu fashtaghilu bil hifzi wat tilawa wajtanibu majalis ash-shaqawa. Sëriñ bi dafa wax ni ô vous les adolescents, ne vous préoccupez que de la droiture, évertuez-vous à la recherche du savoir. Efforcez-vous d'assimiler et de réviser vos leçons. Fuyez les assemblées qui entraînent la perdition. Walazimu man la yazalu abida li rabbihi ilal huda qaida. Fa kulla man badara waxta sihari ilal huda staraha waxta al kibari. Attachez-vous à quelqu'un qui ne cesse d'adorer son Seigneur, afin qu'il vous guide dans la droiture. Quiconque se hâte dans sa jeunesse d'emprunter le droit chemin bénéficiera de la quiétude quand il sera grand. C'est pourquoi cette rencontre est si importante pour le Daara. Je me rappelle déjà, lors de la naissance de notre structure en 1999, baptisé dès lors par l'illustre guide et khalife général Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu ta'ala anhu, qui nous avait instruit une dévotion parfaite à Dieu, aux écrits et enseignements de Cheikhul Khadim, l'abreuvoir des assoiffés. Et en nous appropriant de ces indications, nous avons mobilisé toute notre énergie durant toutes ces années pour matérialiser ces dernières dans les différentes instances qui composent notre Daara, la commission culturelle, la commission scientifique, ainsi que tout autre organe constitutif de notre structure, ne cesse de nous proposer tous les jours des actions qui découlent de ces instructions. À cet effet, nous avions dressé un plan d'action qui porte notre projet de développement, dans lequel nous avions érigé en priorité l'érection d'un centre appelé Kër Serigne Touba, devant abriter un Daara moderne, une mosquée et le siège social du Daara à Touba. Comme le souhaite et le veut la tradition mouride, nous avions recueilli la bénédiction des plus hautes autorités de la Mouridia qui nous ont octroyé par la suite une parcelle d'une superficie de 1200 m² à Jannatul Mahwa pour matérialiser ce noble projet. Aujourd'hui, à la suite d'un appel à contribution ou Jaayante, nous avons entamé une collecte interne pour engager ensuite la phase 2 de cet important chantier à travers un financement endogène comme enseigné par le Cheikh. Au-delà de ce que nous faisons
pour nos semblables, frères condisciples et musulmans, qui tous les jeudis, vendredis, dimanches, mardis et mercredis sans arrêt se retrouvent pour revivifier l'enseignement du Cheikh à travers des déclamations de Khassida, avec des mélodies suaves et des cours d'éducation religieuse et spirituelle, communément appelés Majalis. Cheikhul Khadim nous apprenait déjà dans ses écrits que les assemblées inutiles mènent vers la perdition et que le mouride ne doit être animé que par l'agrément de Dieu. Isil mouridu la yuridu abada khayra rida rahmani haysu khasada. C'est un sacerdoce pour nous. Il faut donner tout un sens et utilité à nos assemblées, traduisant une quête du savoir perpétuel et à la conception d'un mouride répondant aux défis des temps actuels. Distingués invités, l'occasion est offerte pour vous d'œuvrer dans un champ recommandé par Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizalimina min ansar. Quelles que soient les dépenses que vous faites ou vœux que vous vouez, Allah le sait, et pour les injustes, pas de secoureur. Allazina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ceux qui, de nuit et de jour, en secret et ouvertement, dépensent leurs biens dans les bonnes œuvres, ont leur salaire auprès de leur Seigneur. Ils n'ont rien à craindre et ils ne seront point affligés. Voilà donc expliquer les raisons qui sous-tendent notre présence ici. Nous profitons de cette occasion aussi pour dire djadjouf à nos membres qui au quotidien se sont engagés dans la réalisation de ce projet dont l'objectif principal est de perpétuer l'enseignement du Cheikh à travers l'éducation et la formation des jeunes. Au nom du Dara Khouyoum Kharam, je voudrais adresser mes sincères remerciements à l'ensemble des parents, des voisins, des autorités administratives et religieuses et à l'ensemble des contributeurs qui ne cessent de soutenir le développement du Dara. Une mention spéciale à tous les fidèles mourides qui ont su matérialiser par des contributions sans faille pour la réalisation de ce noble et important projet. Je vais terminer par rendre grâce à Cheikhul Khadim de nous avoir inspirés et outillés dans cette aspiration perpétuelle vers l'agrément de Allah subhanahu wa ta'ala. Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Daara Khouyoum Kharam ci teewaay bi ñu fi teew ci tënk rek ñu ngi wax ni li ñu fi dajale weesuwul lenn lu dul liggéeyal yàlla liggéeyal Cheikhul Khadim ci liggéey bi nga xam ne moom moo gën a màgg na Serigne Touba dafa wax ni sama trésor mooy alxuraan ak xadisu yonent bi waaye itam ak ay teggin loolu tax na ak Cheikh Saliou Mbacké keroog ba nga xam ni daara ji ñi ngi yëngu ba dem mu jox ñu tur dafa ñoo joxoon sas woo xam ni mooy su ngeen demee na ngeen fa sax di jàng ak jàngale ak di tarbiya diggante boobu nag def na ñaar fukki at ak lu teg daara ji ci liggéey boobu rek la nekk bu mën naa wax su doon résultat am nañu résultat yu bari ndax résultat bi gën a mag mooy defar aw nit Serigne Touba dara taxu koo ñëw ngir defar aw nit te defar aw nit mooy nit ñi jublu seen borom wan àdduna ginnaaw jublu seen borom loolu rek mooy defar aw nit te loolu suñ koy wax ñi fi taxaw ñii ñëpp ci daara ji lañ jàngee alxuraan ci daara ji lañ jàngee xasida Serigne Touba yi ci daara ji lañ leen tarbiya kon suñ doon ne liggéey boobu Serigne Saliou santoon ñu wax ñu lu ngeen def Serigne Touba ànd na ci mën nañoo wax liñ ci bëggoon yëpp am nañ ko kon nag loolu moo waral ñu taxawal yitte ju màgg ji te mooy daara ji nga xam ne dañ koo def ca Touba ngir def ko daara alxuraan goo xam ni dañuy mën di jël suñuy doom di leen fa yóbbu ñu fay jàng fa itam ñu leen di tarbiya ci njàngale mi nga xam ni moom lañu Serigne Touba indi ndax ñëpp xam nañ ni àdduna jaxasoo na lool réew mi itam njàngale yu bari dugg na fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëpp gis nañ soññee gi nga xam ne dafay soññee ci ñu delluwaat ci njàngalem Serigne Touba kon ci tënk ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam ni woote bi loole rek moo ko waral ñun nag li fekk ñi ngi am bakkan di am wér sunu lépp ci liggéey bi lañ ko jëmee sunu guddi sunu bëccëg sunu doole sunu alal sunu xel ak sunu xalaat lépp dinañ ko ci jëmale te yaakaar ci tawféexu Serigne Touba te tawféexu Serigne Touba dinañu fekk
tawfeex sëñ Tuubaa gi ñu ci yaakaar nag moo tax ba ñu ko sëriñ bi joxee lu mat ay weer rek daara ji dox jéego yoo xam ni mën nañu wax mosuñu koo dox ñu bëgg nag jéego yooyu nan ñu ful ko jàll ci yu gën a kawe. yàlla jon njëriñ rek pour réew mi dama ne woon sax duma jël kàddu ndax mbir boo ci bokkee du nekk maire ma ci boole du ñàkk nekk maire ma ciy boole parce que dama si bokk donc bu ñu ñëwee seet si ma wax ma lu rafet nii ñu bugg ko def jëmale ko ci doomu askan wi jëmale ko suñu ay jarbaat lu awuma leneen lu ma war a def lu may ñëw teewee ko waroon ñëw jàpp ci tànt bi tànt ko waroon ñëw lal waroon ñëw déglu xasaay di déglu alxuraan bi ñu fiy jàng barkeelu si waaye nag xëy na responsabilité mooy tax parfois yenn yi doo ko mën a doxal parce que suba ba tey maa ngi nekk ci ay test bu ma jógee fii léegi dama war a delluwaat Colobane parce que bi may ñëw lañ may woo problème Colobane ma war a dawaat dellu Colobane donc mais nekk nit ñi jàppee noonu rek di jégglu ci retard boobu mais dafa am lu ma marqué man waxuma alxuraan waxuma diine waxuma leneen pas-pas su ko nit amulee daram du sotti si këru àddunaam sëñ Tuubaa ba muy dem fa muy dem di fa sans fekku fa dara pas-pas dong moo ko fa yóbbu ba tey lii fekk ko foofu Seydi Hadji Malick kazalikal noonu suñu yonante bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba muy dund rajo amul journal amul télévision amul tey diine gi wasaarewu na ci àdduna yépp pas-pas rek moo ko waral liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi képp ku ñu ci taxawu foo ñu woo danañ la wuyu ndaxte ñun amuñu lu dul sëriñ bi waaw kon ñu ngi sant bu baax xam nañ ni xat nga lool waaye maanaam jaayante nga ba teew ci bis bi te loolu lu rëy la ci ñun ñi ngi sant di sant Njaay Pay mi nga dendal di sant mboolem dëkkandoo yépp di sant sëriñ Abdou Lahad Lay ku ne xam na ni moom mi ci jëwriñu daara ji la ndaxte biñ nekkee tu tànk ñoom ñii ñooñu daan jàngal dinu xamal téere yi sëriñ Tuubaa bind Tasawudu Sixaar ak téere yu bari ñoom ñii ñooñu ko xamal ñi ngi sant mbokk taalibe yépp gannaaw loolu dañuy jox sëriñ Maam Cerno Ñang ci turu mboolem daara Abdullahi wa Xaadim Rasul yépp mook sëriñ Sadio ku ci jàppandi rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara Xuyóoru Muharram bu Tuubaa Gueule Tapée di jël suñu nuyoo di ko tekki loxo sëñ Maxtaar Ñang mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu wàccal ñu ko ci mbooloo mi yépp bisu tey bii nag dafa am lu muy marqué ci ñun muy xol bu sedd ak mbégte ak fierté ak ab jàngat xol bu sedd bi mooy ñi liggéey fii ba lii taxaw ay tuut tànk lañ waaye pas-pas bu ñu am ak jaayante gu ñu am moo waral sëriñ bi tungoom leen bañ agsi fii ba ñépp di leen tudd ci sëriñ Sénégal ndax lii ñu leen jox tey jàppalaat ne Gueule Tapée lañ ko jox ak Médina kon képp ku di taalibe nekk fii rek sa ñaq war na caa dem ndax kat dañ leen a war a sotle ndax alali sëriñ Touba lañ kon loolu waruñ cee wéet ñoom kon ñi soññ mbokk taalibe yépp bokki jullit yépp ñu jàpp ci liggéeyub yàlla bii ndax lañ fa mébét mooy li taxoon sëriñ bi sanc Touba muy jàng jàngale ak yar leneen loo gis Touba da caa topp waaye Touba looloo taxoon sëriñ bi samp ko mooy jaamu yàlla ak jàng ak defar nit kon fu ñu koy defee ku ca def saw ñaq xamal ne sa bopp nga ko defal kàddu yi ñuy jël nag dañuy bañ a guddal ndax day bañ a guddi waaye ci turu magu taalibe yépp lañ ko jële muy tàmbalee ci Gueule Tapée ba Médina ndax kuréel bi di Abdullahi wa Xaadimu Rasuul daara ji day yuq ci kuréel bi ndax kenn njëkku leen ci jëf ci wax ci jàng ak taxawaay
loolu mën nañ koo seede ndax ci njëlbeen ga ba fii fekke nañ ko kër Sëñ Tuubaa gii nekk Gueule Tapée gi Médina ci Gibraltar ñoom ñoo fa njëkk a jàng xasida ba fi mu ne nii ca liggéey ba kenn mënu leen ci ful ko bañ fay jàng sëñ Mbàkke Jóof mii moo koy jàng lépp lu ñu woote ñu def ci di leen xamal ne kuréel bi ñu ngi ci seen gannaaw lépp lu ngeen bëgg rek danañ ci ànd ak yéen ba mu taxaw ba ngeen joxe caabi ji ñu ngi ci seen gannaaw di ko ànd ak yéen ndax lii ngeen def nii jaraaf bi doon wax léegi xëy na dafa dem waaye yóbbante lay doon moom ngeen koy defal ndax ku yorob gox boo sañoon sa njaboot yaru te lii ngeen di def nii dañ leen waroon a fay ngeen def ko ngir yàlla ndax am nay orientation yoo nga xam ne ñi ngi koy def feneen amul njariñ ndax li ëpp solo ci àdduna mooy defar nit mooy li gën a jafe boo defaree nit defar nga société boo loo mën a def investissement lu mu rëy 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 te defaroo nit amul njariñ ndax ñi ngi koy defal dañ ko yàq kon defar nit mooy li am solo gone yu ndaw yi amaguñu bàkkaar loo liggéey ci ñoom rek yàlla nga ko defal kon suñ xol dafa sedd tey lool ci yéen seen taxawaay rafet na seen pas-pas matala na ko mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii de suñ xol sedd na suñ xel dal na ci seen taxawaay ndax kat boo ngeen meloon neneen ñun danañ tiit waaye ni ngeen di doxee nii kat sedd na xol dal na xel kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi yoon wi nii rekk la yoon mu nag amul wàcc waaye booy liggéey ba ki nga xam ne da nga koo yilif mu dem ba def ci loo mënul war ngaa sant bu baax a baax di leen defal benn remarque boo xam ne ci daara mu xuyóor bi jamono yee damay seetaan télévision Lamp Fall mooy photo sëriñ boobu ñuy wax sëriñ Mbàkke mi def ci plateau bu haut niveau ñu seetaan ko murid yëpp bëgg maanaam déclic wu photo boobu jëmm ji da cee participer keroog dama koo seetaan ba sama rongañ tuuru kon loolu résultat wu daara ji la liggéey yëpp daara ji la produit wu daara ji la waaye te produit wu gox bi yëpp la kon ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu. di kontaan nag ci bés bi macha allah nga xam ne suñu njaboot ñoo ko taxawal ñu sant ci lool ndax nag macha allah daara ji mi ngi sosoo ci Alaaji Thione Seck mi sama waajur te liy waral mu sosoo ci moom gannaaw timis gu nekk da daan toog ci buntu kër gi xale yépp mu di leen dajale di waxtaan ak ñoom ci sëñ bi ci jaar-jaaram ak ci ay jëfam ba nga xam ni xirtal na ci xale yépp macha allah xale yi gimmi ci loolu sos seen daara bi ñoom it kenn ku nekk am foo sosoo foo wéeru ci yoon wi muy Cheikh Abdallah Faye macha allah sëñ Xaadim Mbàkke conférencier ñii ci ñoom la ci sëñ Abdallah lañu jóbbalu ñii féete ci sëñ Xaadim Mbàkke conférencier ñeneen féete ci yeneeni sëriñ itamit mais macha allah xale yi kenn ku nekk rek fa nga wéeru teg lañ la ci yooni siraatixal mustaqima teg la ci yoon njub ak yoonu lislaam ba tax na macha allah seeni waajur ñépp a sant daara ji bañ ko sosee ba sëñ bi jox leen tur sëñ Saalihu Mbàkke yal na yàlla yokki leeram ñi ngi defoon siège bi ci kër maam Faat Ñang Charles ñu koy wax waa këram di Paate Ñang ak baam Muse Ñang ñooñu njëkk a dalal xale yi nekk fa ba mujj gi ñu ñëw fii ci kër Alaaji Thione daara ja ne fa kon nag ngërëm gi suñu waajur yooyu ñépp a ko bokk macha allah muy kër maam Faat Ñang ak kër Alaaji Thione mi nga xam ne tey daara ji fa la féete ñu kontaan lool nag ci suñu njaboot gi ndax tey jii waroon nañoo nekk ci yeneeni tànk ñu di leen dégg ci leneen mais macha allah sama cat ak sama catul moroom ñi ngi ci yoon njub rek
ñi ngi ci yoon wi leen sëñ bi tegoon génnu leen ko benn yoon muy jàng jàngale xamale ak jubbante ak tàddu yi ngeen nekk ci rek ñuy gërëm jëwriñ mi nga xam ni macha allah moo uuf xale yi yépp moom tamit gannaawam yaatu lool muy nit ku baax nit ku am jàmm nit ku social nit ku xam ñu muy jëflante ak i taalibe yi muy uuf macha allah di gërëm ñépp wax di du yàgg ndax xale yi doon nañ xale yoo xamee ne am nañ jom am nañ pastéef nekk rek ci liggéeyu sëñ Touba ndax nag muridu laay du dara lu dul ki jub ci suñu borom ki jëm ci yàlla loolu rek mooy muridu laay xale yi nag nekk ci liggéeyu sëñ Touba lu dul sëñ Touba bëgguñu leneen macha allah nekk ci yoon woowu moo tax ñuy dox di dox ba sëñ Bass Abdou Khadre jox leen lii mu leen jox tey du chance mérite la dangeen na liggéeyal sëriñ bi bay lii fekk si leen jox leen terrain 1200 mètres carrés construction projet bi nekk nii macha allah ñépp jàkkaarloog moom ngeen fas yéene koo defar mu doon daara doon mosquée ak këru daluwaay kon nag dañ leen di ñaanal yàlla na leen yàlla jàppale ba ñu dem ba joxe caabi ñoom xale jigéen yi ñoo njëkk a def 1 million ci liggéey daara ji macha allah am jom lool xale yi góor ñi yóbbuluñ leen dara lu ñu woote rek ñoo cay njëkk seen jëfa cay njëkk kon ma di leen ñaanal ñoom tamit ku ci yàlla jox borom kër yàlla na ko yàlla bàyyeeg yow ku ci ko amagul yàlla na ko yàlla defal di ñaanal aji Xadi Mbay suñu yaay yàlla na ko yàlla bàyyi suñu kanam ci barke Muhammad